asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien Sénégal suñu budget 2024 bi xam nañ ko de 7003 milliards 600 millions loolu la ñu war a am comme budget atum 2024 wante am na loo xamante ne dañ koy tepperti ngir fay suñu yenn dettes yi waaw fii que dañuy am ay dettes yu bëri daal foog daal am luñ ci tepperti pour wàññi dettes yi waaw Sénégal kuy wër ku ëpp fit ba daj Ousmane Sonko jàppee ko ñaari loxo Ousmane Sonko dem na Sénat ñu daal di ko rejeté Ousmane Sonko dem na DGE pour récupérer ay fiisam ñu daal di ko rejeté dem nag Ayib Daffé la jox 30 millions ci caution pour mu dem déposer ko CDC waa CDC njiit bi Cheikh Issa Sall daal di ko delloo voilà ne ko Ousmane bu mu fontoo jaamu yàlla yi fu mu toll nii nag Ousmane Sonko kenn xamul kan la demoon déposer ñëpp jàpp nañ ne moom la ci boppam mais nekkul Bassirou Diomaye Faye en tout cas am na stratégie bu ñuy teg ëlëmal na xelu ñëpp daal ba mu sotti rek nekk na nag lu yéeme lool. Crédit Mutuel bu Sénégal benn directeur u agent ak benn agent ñoom ñoo doon defal nit ñi daal ay faux prêt maanaam dañuy jël lu tolloog dañuy jël ay carte d'identité yu bëri ne dañuy defal ñooñu prêt fekk defaluñu kenn prêt ba tax na ñi triandal si lu tolloog 540 millions ci suñu koppar. Moustapha Amadou Ba voilà Mouhamed Amadou Ba nekk ministre démb xëccoo be xiiroo be ŋaayoo bi fële ci assemblée nationale doyoon na waar wante après dañoo jug daal di ko defal tàccu national waaw député yëpp daal di ko tàccu félicité ko ci liggéey bi nga xamante ni moo koy def ak ci très bonne communication bi nga xamante ni sekk nag ak député yi ni ki démb fu ñuy déposé li nga xamante ni moom moo di caution lu jëm ci wàllum candidature yi Anta Babacar Ngom Diallo dañ jël dépôt ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bamba Dièye Idrissa Seck jël nañ dépôt waaye Idrissa Seck moom fan la nekk loolu la ñëpp di laajte journée yee ko xëy daal di ko titré waaw Ousmane Sonko dina bokk wala du bokk donc loolu moo ngi des ci xelu nit ñi ba jëmm jamono ji nga xamante ni ñoo ngi wax ak yéen journaux yi loolu la ñu xëy titré ne Ousmane Sonko kenn ëpp ko fit waaw nekk na lu yéeme waaw suñu jànq yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk équipe nationale bi démb fëggaat nañ Égypte fëgg yu metti lool 4-0 lañ leen dóor waaw donc di leen jox dig daje ba altine incha allah ci seen beneen actu du jour jërë ngeen jëf et juma mubarak